asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dina wax dal leen jàmm ci seen bi te ngeen xam ne seen bi lu am njëriñ nag nañ ci dugal. waaye njëkk loolu yow mooy seetaan maa leen ñaan nga abonné te laal cloche bi bës leen bi partage vidéo bi. tey nag suñ leen la ngeen andil mooy lan ngay wax sooy waaja nelaw mu nekk limuwaay nekk musuwaay bu baax. ñu dem waaye bismillahi rahmaani rahim moom ngay wax waahid wa isriin mooy ñaar fukk ak benn 21 fois moom ngay wax dal di koy raayoo tafliwoo ko ñaar fukki yoon ak benn ngay wax dal di koy tafli raayoo ko mu nekk musuwaay boo xam ne ñaar fukk ak benn yooyu doo si yokk ngay wax doo si yokk dara doo si wàññi dara bu defee nga dal di koy tafli raayoo ko. inshallah wala guddi googu mu xeetoo seytaane ba jinne ba sàcc dara dugg sa kër. mu nekk musuwaay boo xamante ni mu ñu baax ñu bari bind nañ ko seeni téere yi. mu nekk lu baax lool si képp koo xam ne waaj nelaw di la wax nga ñu wéy di abonné si